أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc. ñu fas yéene tàmbali téere bii di Masaalikul Jinaan. tey mooy sunu bind bi nga xam ne moo ci jiitu. sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci bismillah. bismillahi mooy maa ngi tàmbalee ci tudd turu yàlla arrahmaani, yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ci àllaaxira. salla yàlla na doolu xéewal allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang ba muhammadin muhammad wa sallama ta mu musal ko tasliman ak musal. sëriñ bi kon nim ko baaxoo defee rek buy ubbi ab téere ci bismillahi la koy ubbe, ngir rek jëfe ndigal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon ne bépp mbir bu am solo boo leen di tàmbali da ngeen ko tàmbalee ci bismillah, ndax mooy tax sunu borom subhanahu wa taala def ca barke. kon bismillah dañ koy taamu ci lépp lu ab jullit di commencé, ba ci booy lekk wala ngay naan na ngay jiital bismillah. arrahman mooy yërmaande suñ borom ci àdduna, daa matale ñëpp, ñi gëm yàlla ak ñi ko gëmul ak nit ak bàyyi maag ñoom ñëpp yërmaande suñ borom mi ngi daw ci seen biir. arrahim yi mooy yërmaande suñ borom ëllëg àllaaxira. arrahim kon yërmaande jooju ëllëg la, yàlla da koy denc ba ëllëg, waaye yërmaane jooju nag dafa am ñu ngi koy jagleel, mooy ñu ko gëmoon toppoon ko, daan woy ci ay ndigalam wattandi ko ay teram. amaa ñi nga xam ne ñoo ko daan weddi moom ëllëg yërmaane jooju duñ ca bokk, ndax ñoo ko teg seen bopp. ginnaaw ba mu tuddee yàlla ba pare nag mu toftal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey ngir jëfe ndigal la suñ borom joxewoon ci alquran ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon loolu ndigal la suñ borom ne yàlla ak ay malaikaam dañuy julli ci yonent bi, kon nag yéen ñi gëm na ngeen julli ci moom. moo tax sëriñ bi boo seetloo mbindam saa bu tuddee yàlla rek faaw dana ca teg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nag téere bi daf ko ubbee ci laay jo am solo, laay joo xam ne daf ci ishaara junju ci li nga xamante ne moom la bëgg a jàngale. laay ji nag mi ngi ci suratul kahfi, yaakaar naa su ma jumul moom moo ko tëj, mooy laay bi ca mujj. suñu borom subhanahu wa taala wax ne fa man kaana ku nekk yarjoo di wóolu liqaa rabbihi dajeg boroomam fal yaamal na jëf amalan jëf saalihan ju baax, wala yushrik te bu mu bokkaale bi ibaadati rabbihi ci jaamu boroomam ahadan kenn. suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne képp koo xam ne am nga yaqin ci ne da nga dajeeg sa borom, te loolu mooy am ba faw. waaw kum ci mën a doon da nga dajeeg suñu borom, ndax suñu borom nee na wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. kon ñëpp la wax, kenn desul. waaw foo leen mën a nekk rek bis dina ñëw da ngeen jàkkaarloog seen borom subhanahu wa taala. aynama takunu yaati bikum allahu jamia. kon ñëpp la wax. sëriñ suñ borom nag ne képp koo xam ne am nga yaqin ci ne da nga di yegg sa borom, ba nga góorgóorlu jéem a jëf-jëf du baax, amalan saalihan. kon waxul rek amalan yam ci, waaye amalan saalihan. kon amal faaw day nekk saalih, mooy tax bu ëllëgee mu mën a jariñ borom. waaw mais su fekkente ne amal la goo xam ne xayru saalih, nekkul jëf ju baax, soo waa kon mën naa dugg ca laay ja wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaxalnaahu habaan mansura.
kon loolu la ko waral mooy lan nekkul amalan saalihan kon jaam bu nekk war naa góorgóorlu jéem a jëf amalan saalihan ndax mooy tax bu ëllëgee mën ca amee ak texe. ba tey suñu borom toftal ci lu am solo mu ne nag na ngeen moytu di bokkaale yàlla ci jaamu gi ngeen koy jaamu waaw kon amalan saalihan ngir mu ma mën a baax faaw rek nit ki da cee bañ a bokkaale yàlla ndax loo jëf lu mu baax baax su fekkente ne da nga caa bokkaale yàlla loolu du la jariñ mukk ndax suñ borom wax na yonent bi ne ko la in ashrakta saa boo bokkaalee la yaxbatanna amaluk sa jëf yëpp yàqu na dara kontatul waaw te wala takunanna min alxaasirin bu ëllëgee da nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte kon laay ji message la boo xam ne sëriñ bi mi ngi koy fàttali waaw ndax bu ñu xoolee tasawuf lii daa bokk ci ab liggéey maanaam dafay dimbale ni ki ci lépp lu muy jëf rek mu nekk amal saalix mu nekk jëf ju baax waaw tey ndax nit mi ngi julli nit mi ngi woor mi ngi aj màkk mi ngi natt asaka waaye bu ñu càmbaree jëf ja am na lu ko yàq te yëgu ko tasawuf nag dafa ñëw ngir génne nit ki ci yooyu yi nga xamante ne léeg-léeg mooy gàllankoor jëf ba nit ki du ca mën a tonawu kon loolu lu am solo la sëriñ bi wax ne allahu yàlla rabbi mooy sama borom yàlla damay sama borom wala ushriku te du ma bokkaale bi ci moom yàlla shay'an dara yàlla mooy sama borom te du ma ko bokkaale dara waaw wala ushriku bihi shay'a kon moom dafa ñuy xamal taxawaayam ci laay ji nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala wax nañu ko ci suratul kahf te ma jàng ko léegi waaw kon allahu rabbi kon yàlla mooy sama borom man loolu nangu naa ko wala ushriku bihi shay'an te du ma ko bokkaale dara wala xawla déet pexe wala xuwata déet kàttan illaa bihi dara yàlla ak jaam amul benn pexe ci muy sottal dara amul benn pexe boo xam ne dana ko def amul benn kàttan boo xamante ne ci lay jaare sottale dara illaa bihi lu dul ne loola yàlla daf caa ànd kon jaam bay boo mu xam ne ay pexeem sottalul dara bay boo mu xam ne kàttanam sottalul dara kon jaam bi dara wurta am mu ne kat lii ci samay pexe la amee déedéet dara wurta am mu jàpp ne kat ci kàttanam ci effortam ci la lii amee déedéet dëgg la yow yaa sabablu de mais yàlla moo sottal yaa sabablu waaye yàlla moo sottal kon dañoo bëgg rek lépp rek nga delloo ko ci yàlla la hawla wala quwwata illa billah wala ngeen illa bihi lu mu mën di doon rek jaam yàlla goo mën a def lu mu rëy yàlla moo la roof sa kerab kàttan ba nga mën koo def mais yow doo ca dara bu la yàlla seetaanoon doo ko def waaw kon allahumma yow sunu borom ijaal naa yàlla ñu def minal muttaqina ñu bokk ca waaye ragal ña yàlla allazina ña nga xam ne tataqabbalu da nga nangul minhum ci ñoom sëriñ bi ñaan na yow yàlla na nga nu boole kon sëriñ bi moom dafa bëgg ñëpp taxe moo tax mu ne ijaal naa ñaan gi mënoon na ko tënk rek ci boppam waaye sëriñ bi moom dafa mën a yaatal moo tax gis nga ba muy ñaan ci rabbi irham jami'al wara la wax jami'al wara yaa haadiyan raa kon yow suñu borom yàlla na nga nu def ñu bokk ci ñi nga xamante ne dañ lay ragal ndax kat ñi la ragal mooy ñi nga xam ne ñoom rek ngay nangul waaw ndax suñu borom nee na innama yataqabbalu llahu min al muttaqin ca xisat habil aqabil kon yàlla ki ko ragal lay nangul dégg nga lam koy ñaan wala lam koy jaamu wala tajaxal naa yàlla boo ñu def min allazina ñu bokk ca gaa yi nga xam ne dalla sànk na saayuhum seen jëf fil xayaati dunya ci dund adduna bi loolu suñu borom nag yàlla na boo ñu def ñu bokk ci ñi nga xamee ne seen jëf dafa sànku fii ci àdduna waxum te ñoom yaxsibuuna ña ngay njort annahum naka ñoom yuxsinuuna ña ngay rafetal sunnaam ci jëf te ñoom kat njort na ne kat ñoom la ñuy def baax na te fekk na dara baaxu ci kon yow yàlla ñu musal ci kuréel boobu kon day mel ne àdduna ñaari kuréel yi rek ñoo fi nekk waaw xisbullah ak xisbu sheytaan xisbullah yàlla nee na ulaa'ikumul muflixuuna kon ñooñu mën nga ne mooy almuttaquuna xisbu sheytaan yi mooy ñi nga xam ne ulaa'ikumul xaasiruun waaw kon ñooñu mooy allazina dalla sa'yuhum fil xayaati dunya sëriñ bi ne wala taxrim naa yàlla boo ñu xañ yow sunu borom ajra haza taalif
taalif bi nga xam ne moom lañ def mu nekk Masaalikul Jinaan yàlla na boo ñu xañ yool bi nga xamante ne moom lañ ciy séntu, ndax kat taalif téere xam-xam nit ñi di ko jàng di ko jëriñoo kenn xamul yool banam toll. kon nag yow yàlla boo ñu ko xañ. waaw wala ajra xayrihi déet yoolu téere beneen bu dul moom. kon yeneen téere yi des yëpp yow suñu borom yàlla na boo ma xañ yool ba ma ciy séntu ëllëg, moo xam tasawudu sixaar la wala jawharu nafis wala tasawudu shubaan wala munawwiru sudur yi des yëpp waaw yool ba ma ciy séntu yàlla naa ko am, yàlla bu ma ko ñàkk. bi jaay ñi sayyidina maa ngi koy ñaan nag di ko jaare ci darajay sunu sang ba muhammadin muhammad salla yàlla doolu xéwal allahu yàlla alay ji moom wasallama taw musal ko.